Dakar nga nekk wala Touba soxla yàpp bu neex yàpp bu nooy surtout yàpp boo mën a ganalee say gan jokkool ak numéro yi lépp loo soxla ci wàllu yàpp copine wala yàpp naat bi sax dañ la koy jaay muy dund jokkool ak kii mu jaay la ci lépp loo bëgg jokkool ak moom ci 77 646 97 09. patriote yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ne Pape Matar Diallo dafa juum rek dañ koy comprendre quoi parce que xam naa pression bi moo ko dépassé quoi réew mi fi mu toll nii daa jaxasoo am na ci ñoo xam ne seen wax duñ ko comprendre dañ leen di tegaat ci yoon teg leen ci axe pour fàttali leen ñun ñooy ma mouvement li naqari ndafa ci la ñu noos ci la ñuy bég moo ñuy bégloo te turu Sonko xajul ci noppi naafiq xajul ci xolu naafiq yi ak sàcc yi buñ koy dégg da leen di naqari lépp loo xamante si nii ne gis nañ ne suñu ko defee mu naqari leen dañ koy def te lii bu fekkoon amul sens wala amul impact wala deful effet duñ leen sànni grenade kon yow tamit aussi doo ci wax dafa jàll kon booy ñu ngi leen di encourager pour ngeen continuer ci loolu xeex bi président Ousmane Sonko daf ne woon ay temps la te xel moom moo koy xeex te lépp loo xamante si nii jot na te ñu toll ca loolu bu ko laajee loolu la ñuy def jamono yi lii la loolu laaj plage yi stade yi ak fépp fu waay mën a nekk xoola na ngay sonkoriser mbir bi parce que buñ ko jàppee lu ñàkk fayda man gis naa paa bu am 80 ans dem yónni doomam palaag ne ko wëral ma ko palaagi Sonko yi jënd ko takk ko bu doon dafa takk palaag noonu rek dañ naan dafa ñàkk fayda mais dafa am lu muy symboliser kon sonkoriser gi ñuy def stade yi ak place publique yi loolu dafa am lu muy symboliser bul déglu way wax bul déglu fecc ma bul seetaan fecc ma xoolal lañu ca jublu parce que naafiq yi attanun pour Sonko ci seen nopp attanun ko ci seen biir xol Pape Matar ñëwaatal ci rang yi waaye sàppe gi na jub yaa ngi génn de yaa ngi génn duggaatal